numérique bu ñu gis wër na ci réseau yi nee nañu procureur dafa joxe benn wala sax ministre bi dafa joxe benn digle daal comme quoi que ni ku ñu gis nga takk ko rek bu soobee yàlla yow mandat de dépôt nga jëm. kon de man maa la ko annoncé fii nii. musuma am bracelet Pastef. je n'ai jamais adhéré amuñu Pastef mais dinaa ko takk nag. à partir de nii bu ma ko amoon léegi nii dama koy takk ñu dem takk bracelet infraction la léegi. ah mais bu loi bi changé nag. non ak loi lu mu mënti changé ak lu mu mënti mel mais en quoi nga war a mën a loolu rek firnde la de. s'exerce sur Pastef un acharnement. nee naa la dañoo taal siège en 2018 dañoo rey Mariama Sagna. en 2019 dañoo saccagé siège Kër Maodo bi nekkoon route de l'aéroport. Ousmane Sonko ci diggante cité Kër Gorgui ak tribunal xotti nañ yéreem. gazé nañu ko toj nañ otoom. ñaata militant wu Pastef ñoo nekk dans les prisons. ak ñi ñu rey ci actuellement au moins oui ci communiqué procureur dañ ne mouvement insurrectionnel yooyu ñuy woote dafa causé beaucoup de morts yi ñan ñooy victimes yi la plupart sont de Pastef. Pastef est victime de terrorisme ou coupable de terrorisme. ci lii ma la wax nii yëpp. et s'exerce sur Ousmane Sonko encore en dehors de la violence verbale. une agression politique. Pastef dissout ci loo xamante ne gisuñu benn décision définitive bu ko war a mën a yóbbu ci accusation yi ñuy wax. agression médiatique tu vois ci biir espace médiatique bi. télé rajo journaux dont la seule ligne éditoriale est de ternir l'image de Ousmane Sonko. agression physique gis nga ñu toj otoom xotti ay yéreem gazé ko donc Ousmane Sonko rebelle terroriste salafiste xeetu ñaawteef bu nekk te yemul ci moom papaam yaayam jabaram doomam kii moom mooy victime terrorisme wala moom mooy coupable terroriste ana ñu koy teg loolu yëpp ñoom duñ dara ce sont des enfants de cœur mais non waa ji dafa dem ba woote ouvertement nañu jël bakkanu Ousmane Sonko. léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko dafa contre mag ñi moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu waat naa ci yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe. tubaab bi daal di koy woolu bi mu ko wooloo ñëpp xam nañ ni li mu wax li mu teg ci moom li mu teg ci ndoddom ay tappale dong la maanaam da ngay wuti arme yore nga ay ngàndaay am na ay nit yoo àndal yoo waajal da nga bëgg a dal ci ñun yàq réew mi moom moo la tax a jóg. xam nga Sëñ Tuubaa tuuma yi dafa bari woon si moom. dañu jëkk a tuumaal ni dafay def guerre sainte. bu leen fàtte ni dañu def perquisition. dem fouiller kër sëriñ bi gas xool lépp buur si ni leen su ngeen fa gisee benn arme rek booba jàpp leen ni man danaa summi sama manteau. waaye bi ñu demee ñoom ci seen bopp gëstu. fa ñu xalaatoon ni fa la denc ngànnaay yooyu bi ñu demee fekk ñu fa dara. dem na seet gisu fa benn pepp arme boo xam ni nuru na kuy jug di xeex ak moom. teewul xam na ni kii xeex bi moo def ak ñoom xeex boobu moo gën dangereux téeméeri yoon day yee nit ñi te yeete boobu dafay gaañ colonisateur bi. ki nga xam ni dafa bëgg a noot réew mi du bëgg koo xam ni dafay ñëw taxaw lànk ni lii duma ci ànd ak yéen waaw loolu kooku dafay nekk koo xam ni noonam la ko jàppee woon nañ ko supprimer kon xam nga koo xam ni ci dimension boobu la nekk tubaab bi du ko mën a neex du mën a bëgg liggéey bu mel noonu ba pare nag nit ñi daal di daw jokk ci moom. looloo tax ñoom nit ñi dañoo continuer déporter Sëñ Tuubaa parce que idéem yi ak doxalinam danger la si kon kay wax dëgg yàlla kii liñ ko tuumaal dara du ci dëgg waaye nag ñun daal dañu continuer suñuy pexe. ndax moom ñii nit ñi ànd ak ñoom ñu ngi gën a bëri moom tubaab bi sax mi ngi ko bind ci archive bi bis bu ne nit ñi di jógee fu ne di ko ñëw fekk si ak fu mu mënti ne loolu lu ñu jaaxal la. kon ban fa gisul waroon nañ xam ni Sëñ Tuubaa jubluwul si guerre sainte bi. tubaab bi foog ni bu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba tëj ko sorele ko murid yi génne ko réew mi te nit ñi seen pas-pas dina wàññeeku waaye dafa mel ni pas-pasu nit ñi boobu la gën a yokk nit ñi gën a ñëw. dañ ko doon def rek pour mën a sànq ak noonu waaw te itam nag dañ ko doon limite si bëgg boo doon sànq ko. waaw bu ko defee kon nga xam ne dafa nekk dëgg-dëgg loo xam ne liggéey bu am solo la tegu ci ay base yu dëgër tegu ci ay principe ay baax yu dëgër ay jikko yu rafet ay modèles yu wóor ay royuwaay yu wóor yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba